kanamu kilifa diine yi ak kilifa aada yi di ko wax ci kanamu partenaire u sénégalais yi ni tey jii nii fii ci siège u PRP man mii di Déthié Fall fas yéene na doon candidat à l'élection présidentielle du 25 février 2024. bu nu amee seen confiance taxawaay bu mat sëkk ci taxawaayu chef d'État lañu bëgg am taxawaay bi nga xam ni da ngay boole ñëpp yamale leen taxawaay bi nga xam ni doo beddi ñii jël ci attaqué ñii taxawaay bi nga xam ni day yokk jàmm yokk booloo taxawaay bi nga xam ni lépp luy guerre lépp luy yàq du fi am mais taxawaay bi nga xam ni lépp luy autorité d'État daan ko organiser daan ko assurer bu nu yàlla defee ngeen def ñu confiance sénégalais yi parce que lépp yéen a xam leen ni tamit daanu doon président de la république buy delloo Sénégal li ko yàlla jox li yàlla jox sénégalais yi ci cër daan leen ko delloo ci taxawaay ndaxte yàgg naay wax ni ngay américain di français ak koo mën a doon foo mën a ne dinaa la jaay ni man sénégalais la ak toute la fierté qu'il faut parce que jàpp naa ni amul ku gën a fier sénégalais amul ku gën a digne sénégalais li am rek mooy wane ka nga doon te boo leen ma defee confiance ku nekk ci yéen ka ngeen doon fu ma taxawee dinaa ko matee sëkk ba ku ma jàkkaarloo ak man xam ni Sénégal yàlla def na fa ñu baax di leen xamal ni boo leen ma defee confiance dinaa doon le chef suprême des armées jiite armée bi jiite gendarmerie bi jiite force de défense et de sécurité di leen gërëm ci seen taxawaay ci seeni mission yi nga xam ni ñoo ngi koy def partout ci sous-région bi di ko def ci àdduna bi ku nekk ràññee leen ci ñuy de très grands professionnels et bu ma leen ko waxee mën nañ ma gëm ndaxte yàlla def na jaar naa ci seen loxo lu muy néew et foofu ca am bu fort officier yëpp xam nañ ko nga xam ni devise bi mooy xel jom fit bu yàlla defee ma doon président de la République Sénégal ngeen def ma confiance xam leen ni Sénégal ci at yin koy téye ku nekk dina gis jéego yu muy def ndaxte lii nuy wax ni du lu nuy ñëw pour jàng lu ku nekk mën a dem vérifier la ci fi ñu jot a jaar industrie yi ma jot a jaar ñoo ngi fii nii ñëpp xam ko dem leen ngeen laaj fa nan lan fa taxawee ban fulla lan fa indi bi ñuy ñëw ñan lan fa fekkoon ak tey ji nii fan la loolu toll kon buñ leen ko waxee lu ñu xam la di profiter ci occasion bi di gërëm di féliciter parti bi yëpp ci taxawaay bi ñu jot a def biir réew ak bitim réew ci opération Kaay Bokk analyste yu bare wax nañ ko neen ñu PRP tey appareil politique bu mag la ku nekk mi ngi koy wax fu ne donc liggéey boobu nit ñi def ci suuf te boolewuñ ci coow lu bare mu yóbbu leen ci 554 communes yëpp yóbbuñu également ci pays diaspora yëpp di leen gërëm di également annoncer fii que ni au mois de mai daanu réunir 500 cadres pour benn séminaire programmatique séminaire boobu day permettre bépp sénégalais fu sa xam-xam màcc ci li nga xam ni ñoo ko bokk ñu waxtaanee ko taxawal li nga xam ni ku nekk dina ci gis sa bopp mënoon naa toog rek bind programme bi joxe ndaxte jaar-jaar bi xëy na am na lu ma ci may wante dama jàpp ni ku nekk ca la mu ne am na lu mu ca xam loo ca xamul xajal ko ca mu wax ca li nga xam ni dina yóbbu réew mi kanam surtout réew mi nga xam ni ñoo ko bokk moo tax séminaire boobu dina am au mois de mai ci ñetti fan buñ ci paree génne programme officiel di annoncer également que ni au mois de juillet incha allah daanu def le congrès d'investiture wax naa ko léegi bi may tàmbali ñu bare
nee nañu déclaration bi war ñu ko woon defee fii dafay xat wax nañu dëgg ci ku gis li xew ci biti ku gis lu xew ci salle bi gis ni wax nañu dëgg ndaxte sénégalais yi ñëw nañu macha allah wante lii déclaration la congrès d'investiture bi ni ngeen ko bëggee daanu jël stade bu mag a mag sénégalais bu ne biir réew ak bitim réew ñëw fekke ko ñu mën waxtaan ak sénégalais di gërëm encore une fois di sant kilifa yi fi toog yépp ci seen déplacement bi ngeen def gis nañ ko kilifa yi woote yi bëggoon ñëw te am xarxat yegg si wuñu gis nañ ko di gërëm di sant bu baax kilifa diine ak kilifa aada yi nga xam ni ku nekk ci ñoom woote nga wala yabal nga yónnee ay ñaan wax ni nga àndee ci bis bi wax tamit ni nga jàppee ci bis bi di gërëm di sant foofu laay daanele le président de la conférence des leaders de Yewwi Askan Wi mi ngi nii toog di le ministre d'État Habib Sy bu ma ko gërëmee gërëm naa képp kuy leader Yewwi Askan Wi ku nekk xam na ni man maa doon mandataire national bi falaa nekk ñu def fi liggéey bu mucc ayib ay xarit képp nekk fa ay mag ak ay rak ñu bëgg Sénégal ñu bëgg avancement wu Sénégal nga gërëmal ma leen ñoom ñëpp jaaral ma leen te wax ni ñoo ngi continuer tey plus que jamais di def suñu ancrage ci Yewwi ak lu koy dooleel mais aussi di liggéey luy gën a dajale opposition bi mu doon benn say pour mën a jàkkaarloo ak lii nga xam ni moo fi ne kon mbokku presse bi seen teewaay rafetlu nan ko ni ngeen ko couvrir rafetlu nan ko ñiy def en direct wala ñi war génne après leur papier rafetlu nan ko di leen gërëm encore une fois di leen sant jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Merci.